mais ñëw di waxaat la xewoon Ziguinchor ay non notification ba defoon nañ ko fii signification mooy lee moo tax procureur général bi ni leen bi muy demander la cour ni ko na rejeter la requête de l'État loolu moo tax mu wax leen yéen wax leen fi dara parce que tribunal bii lañ jaawale ñoom dañoo jaawale tribunal ku ci bëgg a am la leer nag ci kanam tuuti naa def waxtaan pour leeral li xewoon ci biir je vais faire les minutes de l'audition wax exactement ku ci nekk lan nga wax wone carrément que avocat état bi même bu ñu leen fi joxee dëgg mooy jox nañ leen rek dëgg parce que ñoom seen position confortable bi ñu yore moo tax mais amul benn argument de droit bu leer bu fi avocat état bi wax ñoom ñëpp ay dàgg sante lañ fa nekkoon ak di xastaate ak di xuloo surtout que seen avocat tappalekat boobu nga xam ni moom mooy benn ñebe ci cin ci Adji Sarr ndax moo doon défendre Adji Sarr nga xam ne yéen presse bi yéen a ko may doole ndax tekkiwul dara donc moom moo fa nekkoon ca biir di taasu na fa El Hadj Diouf taasu na ci biir tribunal bi taasu est-ce que xam nga luy taasu dama ne la